mangi am 28 ans am 21 combats 16 victoires 4 défaites ben match nul def na 11 combats 7 victoires 3 défaites ben nul yakarna modelé bolé bolé préparation ma def musuma ko def ndax dafa am lu ma jaral combat bi préparé nañ ko comme niñ ko wara préparer def nañ ci liñ ci wara def di xaar la 25 ans inshallah sama combat yi passé ma ko apportal ñu doon bëré wayé nak modlo ak Moussa yu bokul yakarna combat bi moy dakh ci combat yi bi Moussa am ci année bi mo ko yakk da day rek bolé ñaar ñi gëna neexi loxo ndax momay loxom déggal la ko man tay waxi nok bu féké xéx la bëgg dina xéx bu dugg wat ko suma démé ba arbitre ci bi so mo ngou duma dool dama daxamay daw bi nga xamé ma ngi ma dem sétal lenen